Fall ak waa këram yi seen doxin bi na ñëpp ci roy nag te ñëpp ci war a roy loolu rek kon jaroon na jotaay bii tey ndax loolu kàddu Cheikh Mamadou Mountakha la sëñ Bachirou bi waxaat na ma ko léegi moom la sëñ bi ne ko wax ko ni mu ko waxee kon loolu doy na sant yàlla ndax bu ab jotaay amee Cheikh Mountakha wax ne moo waroon a ñëwal boppam yewi mbooloo mi ñaanal leen waaye kon Cheikh Abdou Samad dafay nekk jëmmam ndax pas-pas bi benn yoon wi day yoon wu compliqué ñaar ngay boole am pas-pas ba noppi xam aslëf boo xamee aslëf te moom pas-pas dëwee la du weesu li ngay yàq ëpp li ngay defal boo amee pas-pas it te xamoo aslëf it yay la day yox ndax da ngay egg foo xam ne da ngay jàpp ne xeex wala saagare nga koy saafara fekk du demee noonu kon moom moo tax mu naw ko loolu yàlla xam na ko moom sax xam na loolu moom xam na ne ko naw ci loolu laa ndax kuy défense boo sañoon nga gis ku lay défense la ndax nun moom benn yitte lañ am mooy jéem a fekk fi ne ku mel na nga mel a weer ci njaboot gi ñëpp la ñuy waggar ñëpp lañ bëgg lu bokk sëñ bi ëkk bu sëñ Tuubaa ma sa romb ak penc mu ma sa jaara fu ñu fa toll dañ koy warmaal kuy warmaalu ëkk nag di warmaalu penc doo ñàkk warmaal deret waaye ku ne mel na sëñ bi bëgg nag moo lay gënal ku mën a def kooka la ñuy roy kooka la ñuy topp kon lii mu jàngale fii tey bu ne kii sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall te nit ñi kat alkitaab wa sunna la ñuy wax alquran te la ñuy delluwaat hadiis Yonent bi alayhi salaam ab aaya moom aaya lay doon amul lu koy soppi dégg gi nag mën naa wuute ndax yàlla mooy yàkkiiwal ku ko sopp ndax fi ne nit mën naa dégg benn bayit wala mu dégg benn aaya keneen am ca yeneen i xam-xam kon noo ngi ci sant bu baax jataay bii jataay yu ndorleen la mais dimension bi da ciy bokk sëñ Moulay Bousso xam-xam bu rëy bi mu am ni mu toll bi mu koy martial lu mu ko wax xanaa xat bàyyi en cheikh mu lu leer la xat bàyyi en cheikh xidaman xaadiman fatina yabghi ridaahu wa yaxmilu kulafa xasida ko gudd la nga xam ne egg na ci naan ana kuy fajati yittee nit ñi ana kuy soññeeti nit ñi ci yittee jëm liggéeyal Serigne Touba ana kuy doonati way juru miskiin ak nangam yi lu mu am jox ko Serigne Touba desewu dara moom Cheikh Ibrahima Fall. sëñ Moussa nga ne sëñ Moussa da ngaa sori ñëwal ni desewul dara léppam jooju mu jox Serigne Touba yi ba deselu dara ci melawu biir deselu dara ci melawu bitti war naa tax ñu xam ne loolu tax na kenn ku nekk am yitte ju rëy jum koy doxee ci aw biir ak bitti doxal bàyyi gan na loolu nag kii ma dendal nii di sëñ Sultaan Jaw mi sëñ Ahmadou Jaw Paxa xasida gi mu def ci sëñ Ibrahima ci Cheikh Ibrahima Fall bañ na ko ba abul muridina la koy woye bàyyi murid bi te ki wax loolu comme doon du n'importe qui sëñ Cerno Jaw Paxa dama ko fekk ca Paxa ga ca Gusaas fa la fekk sëñ Sultaan mi nga xam ne lu ma ciy wax moom damay dem ba ca moom na ko sëñ Cerno damaa bëgg nga nettali ma ci sëñ Ahmadou Jaw muy bind mu bindee jox ma wala mu génne mbind mi jox ma laajaat ko mu bind jox ma ba ma dajalee ci mbind yu bare bari loolu tax ma am ci lu bari ñu ngi nii ba ci njaboot bi da leen di wax ne dem leen gànn di leen defal waxtaan bi moo may nettali ne dafa am bis kenn ci mag ñi sëñ Balla Bousso ñëw Paxa fekk ko fa na ko damaa gént am lu ma gént damaa gént daal mel ni damaa dégg kàddu gu naan bu dul loon Ibra Fall di yow bu dul moom di yow ne mu ne ko loolu géntoo ko sëñ Bamba la ko wax kat moo ma ko waxoon moo ma waxoon ne ma danaa la may nga seen pënd Ibra Fall te kooku mooy kan Ahmadou Diaw Paxa sëñ Tuubaa wan na ko mun ko mën a koot moo jàkkaarloo sëñ Tuubaa ne ko ataytu ko yaa xutbal wara mutaxayiba min al ahli wal awtaani xayraka naasiya walastu ubaali bil baraaya jamihan ila ghadiba wala in kunta radiya fàtte naa kër yaa njaboot ñëw fi yow pour yow mën naa koo suuf bu kenn gërëmul da nga gërëm moo xam moom la gante woon naa la ca gannaaw kooku wax abul muridina mooy bàyyi murid yi seeni ko Fall làmb nag boo ko seetaan ci télé bu la neexee ku la neex faral soxla waaye doo daan ku fekkiwul démb bu ko